ko yalla cheikh tidiane deme xam na ko yalla musta dor dem na la ko rek dafa la ko bonem talibe nan serigne nang nañu barem fek lim don bañ moy woné bopam ni fogné yalla la kendo yalla nak kendo yalla yalla rek yalla allahu akbar kendo yalla mune kendo yalla yalla rek yalla lolu nañ ko xam mune lolu nañ ko xam ñun jani serigne bo dem ne yaakar ko top ko bëgg ko pour lan la mu wala yalla mu la woné bopam bay ko dem top yalla tabarakallah nañ top yalla nañ top yalla.